bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi ala xudumi li hazihi daari bila kulumi. alhamdulillahi ala xudumi li hazihi daari bila kulumi. keroog la ñetti fan ci weeru kori wa jol Anta Njaay laxasu ànd ak góor wa bii bis la Sidi Anta Njaay di màggal Daaru Salaam maa la ko wax maa mookal man la ko taarix loo keroog màggal ga ñibbisi ga nu fàttiloo woon dem nga ku weddi lii nga dem ko laaj Cheikh Mbàkke taawum na jaay Cheikh Absa moo ko fekke moom la borom gaawaan yabal mu woo ma ànd ak sëriñ dam ka ma ñëw mu ree ma keroog la naa ma taarixal ma bis ba Seex Bamba ñëw Daaru Salaam mooy bis ba ngir Bamba mas na ma ne yaag borom saam yéenay samay safaan fa kay boromi jaam ngir yéen ci bànneex ngeen yéeg ci yàlla ci jaxasoo ngeen kawe fa yàlla man Bamba nag weet ak na tooki balwa ak ki naqar laa yéege dem naa galwa moo tax mu màggal bis ba mi dem galwa ngi tiise ak naqar ya ànd ak balwa naqar wa am ca at ma Bamba dem géej dootu fi am Cheikh boo dajel dee na ni géej mbég ma amoon ca at ma Bamba ñibbisee dootu fi am Daaru Salaam la nu gisee mbég maamoon caan ma Bamba ñibbisee dootu fi am Daaru Salaam la nu gisee man Sidi Anta Njaay bisam ñi bemba lay bëgg a màggal ngir mbégam soppem ba su màggalee naqar wa ngir dogal ba manin ma màggal mbég ma ngir bisam ba xanaa la màggal baatu nepp tukkeem ba moo war a màggal sayres ñi bemba bis bi la lay màggal lu moom lay woote mooy sama bis fa yàlla bul ko woote bis bi la lay taarix lu moom lay màggal waaju ko màggal màgg dee ko màggal bis bi le màggal naa ko fi Daari Salaam bis bi la lay màggal lu fi Daari Salaam waaju fi ñëw sooy dellu am xayra maraam bis bi la lay màggal lu fi Daari Salaam waaju fi ñëw sooy dellu am xayral maraam bis bi la màggal naa ko lil xadimi ak darajey jol maka kay maqdoomi ngir Bamba moo ma ko digal fa Tuuba maa ko siyaare laaj ko mbooti bis ba moo ma ko màggaloo bi isnillahi wa bi rasuli bi doonillahi bisub keroog Alaaji Mbàkke Buso la doon siyaare Bamba faf ma buusu lii la ma Njol Anta waxoon man Muusa duma ko duural ngir bisab an buusa Cheikh Abdourahman moo ko naaxloo bis ba ni njiti fan ciw kori moo doon bis ba ca mooma at lana ma yàgg mam balla na ngeen ko taarixat bu soobe Yàlla man Sidi ren lay mujj màggal daaru keroog bisab gaawu la maa ka waaru keroog la soox doxantu war xabrom ma mu ne ma fi yëgal ne mooy barab ba keroog la soox doxantu war xabrom ba mu ne ma fi yëgal ne mooy barab ba mooy sama taax ma Seexu Bamba wàccoon bam ñibbisee loo fi dagan dajekun ndekete moom xam na ne mooy xabrom ba moo tax mu faf tabax war na rumba mooy sama taax ma Seexu Bamba wàccoon bam ñibbisee loo fi dagan dajekun yan ban yanoon Seex Bamba min ko naakiri fii la ko yenni ko bila manaakiri ndekete moom xam na ne mooy xabrom ba moo tax mu faf tabax war na rumba ci Yàlla laa ilaha illallahu muhammadun arsalahul ilahu ci Yàlla laa ilaha illallahu muhammadun arsalahul ilahu diglul ma wax la xewoon ca kasasi ba Bamba liggéey ca géej ba ñibbisi diglul ma wax la xewoon ca kasasi ba Bamba liggéey ca géej ba ñibbisi muy niti fan
weeru diggu tabaski bisub keroog ñu naa ko jaaral Mbakke wallahu yaddu ila dari salaam la Bamba dal ñépp ne muddunal malam wallahu yaddu ila dari salaam la Bamba dal ñépp ne muddunal malam keroog la Bamba sotti duusi barke Daaru Salaam muy walangaan jëm Mbakke fukki nag ak ñaar ak gileem guy bëmb la Sidi Anta ren di jox ko Bamba lii la saxal ñame na beq daaru tan yaa ngi xiiru bukki yaa ngi gaaru ba muy ayuk bis Cheikh na tey ma ren di nit kuy taxaw jox tani ndax ñu mandi daam ne ko jaaraama mu jàpp ab jaam bisub keroog jébbal magam borob saam daam ne ko jaaraama mu jàpp ab jaam bisub keroog jébbal magam borom saam daldi saxal naga gileem fa daaru diiru li Bamba toog ba réew mi waaru lim ren di ci gàtt manee su ko lim joxe ci fasit manee su ko xam lim joxe ci xaalis amul ndakaaru ceeb ak maraakis la teewoon na daaru ay pis la wodde taax ma Bamba wàccoon biir ak biteeg mat la yo buur ya sàkkoon sooy ak baraaya lay lalal Seex Bamba si keeki miski lañu pompelal ba ay lampi gaas la daa jëfal fa daaru leer ya gëndoo war daaru gaaye waaru mbaa bor la daa tàngale buy ataaya ka sandi xaqan saahibul ataaya baraada bun doore wurus baa xaalis ak kaasi weer lay naane loola la gis ay mbajji leen ak deri naar lay diile toogi foto ki gàngoon ay lay boole fasi mbereeg baraaya ak baraada baraagi moo ko njëkk am mooy waada karos la daa rang sëriñ soroy ko mu far ko maan woto mu ak si doy ko sëriñ soroy ko njool mana douzième ba fukki wotoog ñaar jafe na ak essence ba sëriñ soroy ko njool mana douzième ba fukki wotoog ñaar jafe na ak essence ba sun ko royoon mu romb leen ni roppalaan di tëf tëfi way kooko mooy xawsu samaan sun ko royoon mu romb leen ni roppalaan di tëf tëfi way kooko mooy xawsu samaan sun ko royoon mu romb leen ni roppalaan di tëf tëfi way kooko mooy xawsu samaan ma dellu wax leen lu ma gis ci leetar yu Bamba bindal Seex di wax ay tiitar ma dellu wax leen lu ma gis ci leetar yu Bamba bindal Seex di wax ay tiitar gis naa ca fukki leetar ak ñenanta mbindum loxom Seex Bamba lii dum lant mu def ko cib téere bul tel neb kaamil léppi mbindum sëriñ bi seexay kaamil Seex Moodu Njaay Jóob am na ñaari téeméer ci leetaram yu bind Bamba moo foor leetar bu dem di yóbbu ay hidaaya jawaab ju ñëw di yokku ak wilaaya gis naa jawaab ju ko sëriñ ba tonto naa ko bégal yëgal ni dootoo lontu ca mooma at la mool xasaayidam ya yónnee ko Bamba boola làq ndam ya ca mooma at la mool xasaayidam ya yónnee ko Bamba boola làq ndam ya gis naa sëriñ banaa ko ning ma bette ci sama mooli yal na la ko yàlla bette gis naa mu naa ko gis naa mu naa ko taggi yonen bi nga mool yal na la yonen ba bégal yow mal xumool gis naa mu naa ko taggi yonen bi nga mool yal na la yonen ba bégal yow mal xumool gis naa mu naa ko faw raw nga sam kem donte faxaar nañuy dawet du ngeen yam gis naa mu naa ko làq nga yëri diwaani ma nga tukkee fa yàlla fii diwaani gis naa mu naa ko làq nga yëri diwaani ma nga tukkee fa yàlla fii diwaani gis naa mu naa ko tuuti kon nga faatu ca masasin maa la defal ayaatu sudurul ahrar ñooy xuburul asrar ne kon danaa la wax lu dolli sag waar ca moomaat la tawatoon fa gaawaan te soxna Xadi faaturu ya saawaan gis naa mu bindal ko bataaxal ma nga naa innaka yaa Cheikh minal amina boo fi dedee boo fi dikkeek boo fi dedoo kat ñooyam
loo mën a def ndigal la foofu laayam boo fi dikkeek boo fi dëddoo kat ñooyam loo mën a def ndigal la foofa laayam gisaamu naa ko boole naa laak tarxiib tàggale naa laak law matan wa tarxiibu gis naa mu naa ko laa taxaf na jawta min allazina kafaroo alawta boo lay xuluk te woni woo ki ponti bam ko waxee lii la fa dal di gonte ba mu demee la daal di yey borom ndar jënd fa kër keroog sëriñ ba mooy mbër ba mu demee la daal di yey borom ndar jënd fa kër keroog sëriñ ba mooy mbër mu naa ko laa hawla wala quwwata li fii sayin ila bi ilahi sil alim li lee taxoon waaju fi daa xulóog seex doo yëg lu dul seex bamba fel ko muy soox yàlla na yàlla yokk say maqaama bi jaayi man sumaatool xadima amina amina ne leen amina nog doomi Sidi Anta yaak Mamuna amina amina ne leen amina nog doomi Sidi Anta yaak Mamuna yal na nu seex bamba yërëm daaray ni te suturaal ñu bu nu am xaaray ni subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin addi Maam Cheikh Anta. bul fàttee aimé suñuy vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.